man bi ñu ngi leen di nuyu fii ci Banjul ci julekaay aide bi fii. Tey jii nag moo di bésu Idil Adha di tabaski et tabarfakalla fekke woon nañ ko daaw ren itam ñu fekkewaat ko fii ci barab bi. Kon ñu ne alhamdulilahi rabbil alamina, ñu delloo sant gi suñ borom bi nga xam ne ni moo ñu may bés bi ñu ko fekkee tey. Fiñ toll nag ci julekaay bi fii ci Banjul bi nga xamee ni nag juróom-ñeenti waxtu daal teg na fukki minute ci suba si nii. Tabarfakalla julekaay bi nit ñaa ngi sàbbal, nit ñi di jógee gox bu nekk ci biir Banjul di ñëw ci julekaay aid bi fii. Alhamdulilah, islamic umma bi, kilifaay diine yi, kilifaay aada yi, kilifaay nguur gi ñëpp teew nañ. Bokk na ci teewaay bi itam ci wàlli nguur gi teewal fi nag His Excellency President réew mi di Secretary of State bi saytu wàlli mbéy mi Honorable Moussa Mbenga, Secretary of State bi saytu wàlli alel ji di Famara Diatta, Secretary of State bi saytu wàlli jokko gi ak wàlli liggéey bi di Ibrahima Cisse, Secretary to Cabinet Tamsir Demba Mbaye, Justice Algali, Secretary of State bi saytu ndaw ñi ak tàggat yaram gi di retired Captain Yankuba Touré, ñii ak yeneen i borom nombo tànka ci nguur gi ak waa Supreme Islamic Council ñëpp teew nañ ci julekaay aide bi fii ci Banjul. Ba nga xamee ne ni nag juróom-ñeenti waxtu dem na ba teg ñaar fukki minute ci la Imam Ratib dar ko di ay naybam di ñoom Alhaji Tafsir Gueye, ñoom Alhaji Oustaz Thiernoka ak itam Imam Alhaji Burang John ak waa Mos Committee bi Banjul ak njobootam dar góor gi mu bàyyee ko kiram nag ñuy sàbbal di ñëw ci julekaay aid bi. Ba nga xamee ne ni Iliman ak gàngooram gi egsi nañ nag ci la dal di taxaw nag ñu ëkkati julli gi. Nii la julli gi demee fii ci Banjul. Allahu akbar. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى وجدك ضالا فهدى وجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله لك الحمد. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرطت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. السلام عليكم. الله على سيدنا محمد يلا يلا دولي قي ولا موتي سي سانغ بي محمد وعلى اله وصحبه وسلم اك نيا ماك صحاب امتا يلا مسلين. الله اكبر. يلا جي ماغلا. الله اكبر. يلا جي ماغلا. الله اكبر. يلا جي ماغلا. ولله الحمد سانت نيا يلا. سبحان الله نغي استقبال يلا بكره واسيلا في صبح انغون ولا اله الا الله امول بن بور بون ورا جامو سي دغ كودول يلا. الله اكبر. يلا جي ماغلا ولا حول ديت فخه دي نيال جام ولا قوه ديت بن كاتان الا بالله العلي العظيم نارمو باي كو سي يلا مي كوته ماغ. الحمد لله نيغي سانت يالا الذي يالا ميغا خامن هدانا مو ني جوبال لهذا الدين تي دينا جي تاد جي الذي دينا جيغا خامن اكمله ماتال نكو وارتداه تغرم نكو والصلاه خيوال والسلام غو اردان موتش على نبيه يالنا نكي يوننتام بي المصطفى كي ني تانكي ورسوله اك يون داوام لي المرتدى كي كوني غرم. اما بعد غنا بو سانت يالا جولي تي يوننتي بي يا عباد الله ين جامي الله اوصيكم بتقوى الله نلد دنك تقوى رجال الله وطاعتي اك توب الله وحذركم نلد ماي تندكلو ان معصيتي ماي الله ومخالفه امري اك ووت ندغال الله لقوله تعالى غير وخي يالله جو ماغ جو وخني فمن يعمل مثقال ذره ونفل تولني سارا تي لو باخ خيرا تي يو يرى dana gis payam wama ya'mal kep ku jefitam mithqala dharratin tolluni sara sharran ci safan yara dana gis payam ayyuhan nas yen nit ñi ibudullah jamulen yalla wattaquhu na ngeen ragal yalla walamu xam len ne an sa'ata bes pench atiyatun mu ngi dik de la rayba fiha amul ben sik sak wa anna allah yeg len ne yalla yabasu man fil qubur dana dekkal kep ku de waskurullah sant len yalla ya ibadallah yen jam yalla yi wa anibu ila rabbikum delu len ci sen borom waslimu na ngeen jebul ci mom qabl an yatiyakum al'adab ndek balam bu gala ñew baxtatan bet len wa antum la tashurun te fek yeguñu ko faguñu ko al hadith hadith yonenti bi waxna ne an abi hurayra jele nañ ci abi hurayra radiyallahu an yalla ko yalla gërem khala waxna ne khala rasulullah sallallahu alaihi wasallam yonenti bi sallallahu alaihi wasallam waxna ne la tuhasidu bu len añanante wala tanajisu bu len rajuwante wala tubaqidu bu len bañante wala tadabiru bu len gannaawante wala yabi ba'dukum bu kenn jaay ala ba'din ci njaayam moromam wa kunu na ngeen nek yeen ñep ibadallah di ay jaami yalla ikhwana di ay mbokk yi len al muslim julit akhul muslim julli tay mbokam haramun alayhi haram na ci mom damuhu mutu derati mbokam wa maluhu wala mulek alalam wa irduhu wala muqasdaram rawahu muslim muslim mo solo lolu astaghfirullahal azim ni ngi jeglu yalla mu magbi li wa lakum ñal len ak man suma bop
الله أكبر يلا جي ماغلا الله أكبر يلا جي ماغلا الله أكبر كبيرة يلا ماغنا ماغامغا فلله الحمد شانتي نيان لا يلا سبحان الله نيغي سابال يلا حسن واسيلا صباح انغون ايها الناس يين نين ني يلمو خام لن يرحمكم الله يلن لن يلا يرم ان هذا اليوم سين بسب تاي بي يوم عظيم بس بو ماغلا عظمه الله يلا كو ماغال عظم حرمته اك ماغالنا اورماي بس بي وبركته بارك بس بي تا اكثر فيه بالتسبيح بار لن تي بس بي سابال يلا والتحميد اك سانت يلا والتهليل اك تود يلا والتكبير اك ماغال يلا والصلاه خيول على النبي يالنا نك تي يوننتبي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم يالنا قالو خيول مسلكو واسالوا الله نين نيا يالا تي بس بي فيه تي بس بي خيرا كثيرا يو بارك جامو جي بارك علال انه العيد الاكبر بي موي فيت جي غنا ماغ وسنه ابيكم ابراهيم موي سنه سني باي ابراهيم عليه السلام يالنا كو يالا خيول تي مسلكو هو العيد الاضحى موي فيت تبسكي وتخرب الى الله فيه نان تي جيما جيغا يالا بالاعمال الصالحات تي جيف يو باخ يو باري ولمو نين خامنا يا عباد الله جامع الله ان الاضحيه تبسكي سنه واجبه سنه سوار لك كوماند دحا نبينا محمد سننتي محمد تبسكينا صلى الله عليه وسلم يلنكو يال دول خيول مسلك واصحابه اك اي صحابام والمؤمنون الصالحون اك جولي جو باخ تي غناو من بعده نيوم نيب تي غناوام وفي الحديث ديكنا تي حديث من استطاع كوماند على الاضحيه من تبسكي ولم يضحي تبسكي ولو فليس منا كون بوكو تي خيتو يوننتي ولو كان منا دونت بوك نا تي نون تي درات ولكن لم يعمل بعملنا كون تام ful suñ jëf de ku jëful suñ jëf wuté nga ak ñun sabbitna allah yalla yalla saxal bi hiya sunnatihi dundal sunna yonentam bi nabi alayhi salatu wassalam wasbahu na ngeen rendi baada sabbi imamikum ganna bu imam sen imam rendé waman dabaha ku ñëk rendi qabla dabil imam jëk rendi imam hada udhiyatu ganna warna bam tu tabaskem de walakin tukal way dañ ko lek daganna waman la imama lahum ñi nga xamne amuñ imam falitaharraw ñom nañ tollale salatu aqrabil aymati ilayhim julik eliman jalen gëna jégué ذبحه اقرن دم ومن ضحى بليل كو خامني راي nga se tabaski ci goudi lam yiji koku du doy tabaski re ومن فاتح الضب في اليوم الاول كو خامني راند gi fatna ko ci bes bu ndek bi يستحب له صاب نان ci mom ان يصبر الى الضحى يوم الثاني مقارب الك ci yor yor او الثالث ولا نيتلي بس با وليقل الذابح na wakire ndi waxne bismillah bismillah allahu akbar yalla ji magla rabbana taqabbal minna yow suñu borom yalla nga ñu nangul wala tansu ya ibadallah bulen fatte yeen jami yalla takbirati ayamina kabari ya kabar nak moy besi minani min zuhril yawma tisbar tay lay commencer ila yawm ila sabih yawm rabi' beci nak tisbar besi ñenantel bi ila sabih yawm rabi' beci subah besi ñenantel bi فلندعو الله يا عباد الله امام نغي نيان ني واخ امين نين ياب الله اكبر يلا اجي ماغل الله اكبر يلا اجي ماغل الله اكبر يلا اجي ماغل صلي على سيدنا محمد امين عبده ورسوله امين وارض عن نسائي امين واصحابي وتابعين امين وتابعي تابعين امين ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدين امين وان معهم بمنك امين وجودك وكرمك يا ارحم الراحمين امين يا رب العالمين امين اللهم امين في دورنا امين واصلح ولاة امورنا امين الله وجل امين وجل اللهم آمين. ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك اللهم صل للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا رحيم يا رب العالمين اللهم أدنانا الخلاء والبلاء والوباء والمحن آمين. وسوء الفتن آمين. ما ظهر منها وما بطن أن بلدنا هذا غامبيا خاصة آمين. وأن سائر بلاد المسلمين آمين. عامة اللهم اجمعنا أحمينا اللهم آمين. عن البلايا والمحن آمين. والنوائب والمهول آمين. لبات الجوع والفقر والهو والهوان وكثير فيها القصب والأرزاق والنعم والبركات في سائر الأوقات وحمي أن أهمنا أن الساكنين كل جور وظلم وسوء تفاهم وسبهم على التقوى والوفاء والاستقامة بالجود والكرم اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا غائبا إلا ردته ولا كربا إلا كشفته ولا دينا إلا قضيته ولا عدوا إلا كففت ولا فسادا الا اصلحت ولا مريضا الا عافيت ولا خله الا سددت ولا حاجه من هواء الدنيا والاخره ولك في رضا ونافع الصلاه الا قضيتها برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين اللهم امين اكتب السلامه آمين. والعافيه آمين. والصحه والتوفيق آمين. والهدايه لنا آمين. ولحجاج بيت الله الحرام آمين. والمسافرين المقيمين آمين. يبارك وبارك وجوك آمين.
وجعل اللهم حجهم حجا مبرورا وشاهيا مسكورا وذنبا مغفورا وعملا صالحا مقبولا وتجارتنا تبور وردهم الى اوثانهم سالمين خانمين معافين برحمتك يا رحيم يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا الفاتح لما ولقى والخاتم سبق الناس حق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله وقد مصدى العظيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الفاتحه. Allahu akbar bokey ñoo setan fim nekkani julli tabaski ji madna imam ratib rendina kharam yena jakarlok mom ni Allahu akbar yalla aji magala Allahu akbar yalla aji magala Allahu akbar yalla aji magala yalla nañ ko fekke ay at yu bare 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 bokey yena setan ni julli idil adha gi di tabaski ji deme fi ci banjul imam ratib dal dina rendi tabaskem lolu firne na ne ñep mën nañu ñi julli ci gannaam te yalla sedda len wursa gi tabaski mën nañu dem rendi ñi nga xamne ni lañu ko daron alaji tafsir gey naybi imam khutba gi yeen ren ni ngeen ko paré mu ngi dem nak ci mbir idil adha gi loy sakku ci bokki julli di imam waw di den jëk gërem di len ñaanal yalla ci at mi nga xamne fekke nañ ko ñu ñaan yalla deewen mu fekk fi ñepp te ñi nga xamne fekke wuñ ko itam te fekko ko won daaw yalla yeeram len kontaan nañ torop ni nit ñi deklo khutba bi ndax niko imam waxe rek kep ko xamne ki da nga rendi ñeek bi imam di laata rendi amulo julli lool yeb islam bi mu ngi wonane dafa jital njit bugul njit li toujours nga jitu ko ci dara gis nañ ci julli bala ñoru ko muru ko bala ñoo sujjot mu sujjot kon nak ñun ñepp buñ waré ray ren buñ la ray tobaski fokk mom dafa wara ray li ciir la bu ko islam bi jox khutba bi nak lamb na lepp adina ci ak alakhirah naka lañ wara nekk ci adina si wax na ne adina bi lum yag yag dafa jeex dañ fay joggé naka lañ wara nekk ben dimbalante ndax bo gisé julli gi jakk yi yépp tay tecc ñu indi ben été bi lé julle fi moy benno gi iliman yépp fi dajé tay iliman bo gis nak mu am jakk ci dekk bi tej na jakam ak mbolam ñu ñew fi nek ci ben gannaaw ben iliman koku mu ngi woné benno gi biñ julé ñu ko commencé fatiha tejé julé gi assalamu alaykum salamu alaykum ku ne gestu na sama wax ko moy kale neena ki yalla jamm nek ci yow ci ndajoram wax ko ci chama ñam kale wax ko bu fekkon ni degg nañ salamu alaykum joju lan la min kon duñ fi joge te sax jamar lo am gey waxtan wa ngi ne xamna kula topa tay duñ fi jog ñu dewenati len rek ñaan yalla fekke ko alhaji serigne bi yow itam ku farlu ga ci diine gi alhaji mbay gey ci sikari xam ngeen ko mbay nuyu wante nak bokk yi ci tobaski ji bokk yi ñu ngi len di nuyu ñu ngi len di wax dewenati di ñaan yalla suñu iliman ak nay bi ko jappale yalla len yalla doli fanu guddu and ak wer fekke and ak tala fekke kontan nañ ci julli gi rafet na lepp luñ ci ñaan yalla nako yalla nangu di ñaanal njiti rew mi ak ñuko jappale secretary of state ci television bi itam ñu ngi leen di ñaanal ñoom Modou Diouf am ngeen yar barakaalla yalla yalla def leen mak def leen mak ñu am barke ñu ngi ñaan yalla rew mi yalla fi yalla baabaanal xewal gu du dogge baabaanal fi jamm ju du dogge bi ila mi din ñu and ak mujju rafet jaay rasul allah baxna jerejeef ñu ngi leen ndokal ñu ngi wax gañu kep ku reey na dindi saray naka la waré xana alpural ga dégga waaw kon waxal ci alpural la ka bi nga dégga jama on fono salmine kala hirsu do damol yo itu sadaka ko labi haraw anya nali hay goto assalam ajarama ajarama xamna polité dina len sumi alhaji yo itam alhaji prema ndjay may wax yentey ci bes bu mag bi bes bi nek na bes bo xamne bes bu 10 la bes yentey yalla ibrahima la ñun nak fim nek ni amun dara pour def pour gërem suñu président bi di Alhaji Yaya Jammeh mu nga xamné tukina mu ngay wara ñëw té sagra biñ ko wara sargal dafa wara am bari doole ñun ñëpp ci wa Gambie fi ñu ngay ñaanal wa réew mi mbolem bëpp julit yalla moy meñu fekk diwin
di ñaan benen tubaski yenen tubaski yenen tubaski yu ñew te ma nga fatale ko suma ay vu bi ma nekk di obi sen vu yalla taxal len sen place ñu xol yi nekk ben inshallah jerejeef xam ngeen ne gune itam ken demul ñu dess xale bu goor bi boy tourwa Modlamine Ndiaye yow suma toma ga loy dewenati tay ci julli gi ma ngeen nuyu ku nekk sa tour ak sa santa len gërem ci tubaski bi ni ko defé neena lol te rafetna baxna ndjay jerejeef jankha bi yow itam tourwa fatou ndey naka ga santa gey fatou ndey gey loy dewenati ci julli gi ma ngey dewenati pul ñepp ñoo xamne fekke wuñ tubaski bi yan lañ ko yalla def ga fekke ko ne dewen allahumma amin sa ñaan gi rafetna boy yow itam yaangi tiyé basan may tudda serigne modou gey waaw mangé ñaan suñu président bi yalla demo jama té ñu wa jama té yalla ko fi yalla baye jama té lañ ko féké ndigen diwin allahumma amin serigne bi tourwa nga wuri sow ga wax ci kalamay pula loy nuyu sa bokki alfulari ñu samina fam la dando kala hed ñom tour yalla taw yi ngi ko taw na ngat ko arata la kala ona sa kanto aja sa morning ma and congratulations yes sir how did tabaski this year well tell god thank you sir for long life and well body mina sa loan me come out let god make I go back next year out let god make me prayer meet me next year with well body so I pray so I happy I tell god thank you because that's god mark for me if god me say I for pray na free turn this year na there for people but god say na I so I pray so I happy good tell god thank you let god bless the president amen let god make the country fine Allahumma amin. Your name? Ani Kamara, Mrs. Kamara. Kamara. Yes. Yes. Thank you, we congratulate you, ma. All right, sir. All right, sir. Serigne Betourwa. Mangi tura Amadou Thiaw. Di content ci bes bi lol, di ndokel suma Eliman, di len ndokel yeen mi wa Gam TV, di ñaan ci rew mi Yalla na ci Yalla def jamma. Ñun ñi nekk fi Yalla nañ tok bu ajiji Makka, yubu sun papa ye sun yaay. Content go xamne wax deg, Yalla xamne content na. Di len gërem yeen mi Gam TV bu baakha ba, di gërem wa Dalatul Ahlu Barar. Ñom pam nga ñom idikudo ñom passisé man mi amadou thiaw may wax nak jerejeef bokay kon nak waxtu wi xatna fim nek ni ngeen jakkalok baye bi alhamdullilah nit ñi tassaro nañu kon nak luñ def dara rek xana tagatok yeen fi be inshallah dewe nak jamma di len ndokale ken ku ci nek sa tour ak sa santa su dewe na re ñaaw yalla daxaren ñu yalla meñu ko ñu fekke ko ay atu yaga bolé ko wirgu yaram wirlé ak katan alhaji modou diouf la won fi ci king fahad mos andak souleyman sagnam philippe jatta dewe natilen